الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين عونك يا معين وبك نستعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam santaat dellu jaajëfal sunu wasila sunu yaakaar sunu sëriñ mawlaana asayxu saalihu ture di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala may ko ak wér te gën ko fee bàyyi ci sunu kanam ay jamonoy jamono sëriñ Mouhamadou Ba yaag mboolem mbokki taalibe yi nga àndal liggéey bu tedd bii ngeen di liggéeyal sëriñ Tuuba maa ngi leen di ndokkeel di leen ziyaare ci bis bii ngeen taxawal ngir sant ak a delloo njukkal Sëriñ Tuuba muy bis bu màgg ci diine lislaam rawatina ci tariqatu muridiya ndax Sëriñ Tuuba moom mooy lislaam nazaa lil islaam inda gurbati ladal jazaa'iril muniiru tulbati yàlla mi leeral sama dëkk ba jox na ma lislaam ca ba ma nekkee ab ndoxandéem ca duñu sariya dellu wax ni diinun siwa islaamihi la yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu lil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu diine judul islaam sunu borom nangu ko te dama jug doon ahmadu ma ñëwoon andi lislaam ngir yeesal yoonam woo wi te ahmadu mooy turu sallallahu alayhi wa sallam wi sayidina isa alayhi salaam bigale woon xeetam wa mubashiran bi rasulin yaati min baad yasmuhu ahmadu kon Sëriñ Tuuba daa doon na yonent bi doon ko xaqiqatan lu dul ni la nabiya baadi andiwul lu yees waaye dafa yeesal diine islaam yeesal yoonu sallallahu alayhi wa sallam kon ndaje mi ndajem lislaam la ndajem yàlla la ak yonent bi ak sëriñ bi ndajem jullit la akuk taalibe ak taalibe nag doonul lu joox ci lislaam wala lu bees naka noonu ak sëriñ du bidaa ni ko ñenn ñi di njorte ndax seen gàtt dégg-dégg ci sariatul islaamiya sunu boroom subhaanahu wa taala moonu sant ñu wut sëriñ bu nu mën a yeggale fa moom wax ni yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila yéen ñi gëm ragal leen yàlla te sàkku wasila jëm ci moom wasila nag mooy li ngay jottali ko ngir àgg ci mbir mooy sàkku ndax nit ñi bu ñu mënoon a yeggale seen bopp ci yàlla kon sunu borom du yebal ay yonent jox leen ay mujisaat ngir nit ñi mën a gëm li ñu indi te nit sunu borom da ko moo ñaale ay meloy bàyyi ma sunu ko bàyyik boppam seytaane daf koy bewloo mu topp bakkanam ak bànneexam duy àddina ci xolam boole ko jikko yu bon yu ñaaw yu ko sunu borom bindaale nga xam ne faaw ñu dindi ko ci moom mu door a jag moo tax sunu borom ni
man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan mursida ku sunu borom nam ma jubal danga ko mën a jubal yow sallallahu alayhi wa sallam waaye ku mën na ma réeral benn yonent wala benn sëriñ du ko mën a gindi waxaat ni wattabi' sabila man anaaba ilayya toppal yoonu ñu jëm ci man moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñetti nit sax bu nu àndee nañu jiital kenn ci ñoom moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni wa ba'dahu yasluku in raama al-wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal hibada kama yurabbihi bi tarkil aada Sëriñ Tuubaa wax ni ginnaaw bu taalibe bi amee tawxiid ju wér ak xam ci fiqhul islaam lu mu jaamu boroomam na soobu jébbalu bu bëgg àgg ci yàlla ci ab sëriñ bu mat bu tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wommat ko ca xam-xam ak jaamu yàlla yar ko ci mu bàyyi aada yi nit ñi aada woo moo tax imaamul Ghazali wax ni jébbalu ci ab sëriñ bu mat fardu ayni la mooy loo xam ni dafa war ci nit ki ba ko bàyyi jël ca bàkkaar ndax nit ñi kenn muccul ci ay bi xol wala jàngoroy xol ñu dul yonent yi ak kummalul awliya yi te loolu mbooleem boroom xam-xami tasawuf yépp dëppoo nañ ci waaye mbokk yi ban sëriñ lañu war a jox sunu bopp ngir mu àggali ñu fa yàlla ndax képp ku kaalawu rekk mën na loolu déedéet ab sëriñ daa am ay charte ak ay melo yum war a melowoo door a mën a àggalee fa yàlla door a mën a gindee bu ñu xoolee sunu borom subhanahu wa taala ñi mu digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy leen mooy ñi gën a mat ci yonent yi te ñooy ulu asmi fasbir kama sabara ulu asmi te mooy sayidna ibrahim sayidna musa sayidna isa sayidna nuh ak seen njiit sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko ni ko wattabi' millata ibrahima hanifa wala takun min al musrikin kon royukaay mënta ñàkk waaye na ma sëkk gannaaw ki gën ci mbindeef yi lañu wut loo royukaay kon kaneen jërul di wax kon foofii ci aayo yi lañu tibbee melow sëriñ sarti sëriñ yu bari lañu bokk na ci sart yooyu juróom yoo xam ne Seexu Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu taala anhu tënku na ko ci bayit yi mu wax ne iza lam yakun lis-sayxi xamsu fawaidi wa illa fa dajjalun yaquudu ila jahli alimun bi ahkaami sariati zahiran wa yab'asu an xilmi al-xaqiqati an asli wa yashharu lil wurraadi bil bisri wal qira wa yaqda'u lil miskini bil qawli wal fihli fa haza huwa sayxun mu'azzamu qadrahu alimun bi ahkaami al-harami min al-hilli yuhazzibu tullaab at-tariqi wa nafsuhu muhazzabatun min qablu zu karamin kulli mu ne sëriñ bi war naa doon ku xam ak tey sariya ak diine xam lu dagan ak lu xaram xam daali sunu borom yi xam sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam lépp loo xam ni mënta ñàkk ci diine ji te loolu mooy xam-xamu zahir war naa xamit xam-xamu baatin xam mbiri xol yi ak tilim-tilimi bakkan yi xam yoon yi muy jaar ba setal ko xam yoonu yàlla yëpp ak mbiri ña fay jaar xam étape yi ñuy romb te moom sëriñ bi na jële xam-xam boobu ci sëriñ bu mat bu jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi war naa nekk ku tabe ci ñuy ñëw fi moom ndax tabe ci meloy sunu borom subhanahu wa taala la bokk ci jukko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi sëriñ bi war naa nekk kuy toroxlu wàcce boppam diggam ak jullit yépp nooyal ay waxam rafetal ab jëflanteem wax fidd janaahaka lil mu'minin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla waxoon ne ko wàccel sa bopp sa digganteeg jullit ñi sëriñ bi war naa nekk itam ku mën a tarbiye murit bi mën a sellal bakkanam
te loolu du ko man dul ni moom bakkanam dafa sell ba noppi ci kaw moom sëriñ bi ñu yar ko jaare la ko ca yoon wa ba mu àgg ci ab sëriñ bu mat boo xam ni moo koy jox ndigalul yare ak àggalee ci yàlla lii juróomi melo la di lenn ci meloy sëriñ ba tey dikk na ci téere bu ñuy wax aljawahir ci waxi Seexu Abdul Qadir Jeylaani radiyallahu taala anhu